yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bi moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Cabinet Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti Tawfekh. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen jaajëfal bu baax tey nag ñu ànd ak borom xam-xam bu baax di sëñ Malick Sall borom Cabinet Tawfekh ca Latmingué mu ñëwoon fii tey ci Jàmm ji TV fas yéene fee waxtaan bu am solo lu jëm ci li nga xamante ni mooy fajum cosaan ñu fas yéene cee waxtaan ak moom Serigne Malick Sall mu ngi nii teew ñuy janoon nii ñu fas yéene waxtaan ak moom laata loolu nag dañ leen di jox numéro yi nga xam ne ci lañ mën a jotee sëñ Malick ma ngay def 77 252 75 53 mbaa nga def 78 330 24 43 maa nga def 33 888 80 22 yooyu mooy numéro yi nga xam ne boo ci jaaree di nga jot sëñ Malick Sall kon sëñ Malick maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Baye Malick di wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim maa ngi lay nuyu Baye Malick di nuyu maam Thierno Birahim Ndiaye waaye di nuyu seen DG bi di Serigne As Thiam waaye di leen baal ak tam ci at mu bees mi nga xam ne dugg nañu ko di daan suñu borom mu defal ñu barke ak tawfeex waaye ndox mi dugg seen Kaolack gi tamit yal na yàlla may leen xolu muñ te defal leen jàmm bu baax a baax te dàq ko fi nag ba mu set wecc incha allah maa ngi lay fay bu baax a baax. jërëjëf sëñ Malick jotaay bi nag duñ ci wéet ndax ñu ngi ci ànd ak sëñ maam Thierno Birahim moom it ñoom ñun ak moom ñoo bokk waxtaan wi xam naa ci kanam tuuti moom danañ ko jox incha allahu mu am lum ci kii. incha allah waaye fi may njëkkee ak sëñ Malick rek. li nga xamante ni tey mooy garabu wolof. li nga xamante ni mooy cosaan li mën nañoo xam fan la déparé. waaw jërëjëf Baye Malick maa ngi kontaan ci laaj bi garabu wolof de cosaan li weesuwul reen yi sos garab gi bu dee ca xasma wala bu dee ca xob ya reen gi mooy cosaan gi damaa xamoon nag laaj bi loo ci bëgg a laaj waaye reen bi daal mooy reenu garab gi daal mooy doon cosaanu garabu wolof ndax reen dafa am lu muy faj bu boobaa nag ñi gën a préciser ne reen lépp lu muy faj borom du xooj naan day baxal waaye bu boobaa ñu waxal ne reen lépp lu muy faj borom du ko mëq ndax reen yàlla dogal na ne duy rees ci suñu gëstu kon loolu dafay am solo ñu leeral ko bu baax a baax incha allah sama turandoo. jërëjëf sëñ Malick mu mel ni li nga xamante ni tey jii moo sonal ñëpp. jàpp ñëpp. muy ndoxum siti ak hémorroïde
tey mën nañ ne àdduna bépp moo leen dal ñu bëgg a xam ndax sëñ Malick moom day yëngu ci loolu ñu bëggoon a xam loolu naka lay demee moom. jërëjëf sama turandoo xam nga ndoxum siti li nga wax am na solo ñu ko amul maanaam ñëpp a ko am ba ci man mi koy faj ak ñu koy faju ñëpp a ko am waaye problème mu ndoxum siti du loolu problème bi mooy looy def ba mu yee ko ci lekk yu bon du ma toog ne ndoxum siti dafa am ñu koy am ak ñu ko dul am ndax dégg naa ko wax ci rajo bi te loolu du dëgg ndax lii dëgg mooy ñëpp ko am problème bi mooy ki koy faj maanaam def lu koy yee ak lu ko dul yee surtout xeeti lekk yi loolu mooy yee ndoxum siti moo tax man damay proposer sax nit ñi ne képp ko xamante bi amul ndoxum siti sax année bu ne war na naan benn traitement médicament Tawfekh ndax dafay raxas yaramam loolu yor nañ ci ay garab waaye ndoxum siti kum sonal faw ñu wax la nag ni mu lay def pour yow mi seetaan Cheikh Niass mii nga xam ne dafa ndoxum siti ba yàqu xam ne moom dafa ndoxum siti ak Modou Dieng ni muy def nag mooy jàpp nit ki suufu tànkam muy tàng ay baaraamam di génne ndox di xar yooyu xeet la ci ndoxum siti waaye itam biir yaram sax moom mu ciy dund wàllu tàngoor bu yàggee mu seere boroom léegi nag seere boobu tamit ci yoon la ci ndoxum siti waaye bu yàggee it mën na dem ba di ko def mauvaise haleine waaye biir bi di yooxu kon nag génne na ci ndoxum siti ñëw na nag ci hémorroïde waaye bu yàggee nag mu génnee picc nag ci suufam hémorroïde nag ñett la waaye fii comme lii moo gën a siiw fi la ñuy yem waaye bu yàggee itam ni muy def noonu yëpp noonu lay téyewaalee kattanu Cheikh Niass ak Modou Dieng ba nga xamante ne bii sëy duñ ci soxla lu bari. waaw kay jërëjëf sëñ Malick bala ñuy ñëw ci li nga xamante ni mooy faj ndoxum siti ndoxum siti lan moo koy joxe. waaw moom laa la wax xam nga day dama ne la ñëpp yor nañ ko waaye la cay topp nag mooy ñi xam lu ñuy lekk. comme ni ma la ko waxee noonu rek ndoxum siti noonu lay manifesté woo bu yàggee nag mooy def hémorroïde biir bi di yooxu comme Modou Dieng biir bi di yooxu moo gàllankoor wàllu kàttanam même ku jigéen kii it mu koy xeeñ wàllu bànneex ci wàllu sëy ba pare du mën a yar karaw du mën a yar we maa ngi la doon wax ma ne la gis nga góor goo gis mu dem ba diggante ay baaraamam xar kooku néew kàttan moom foo ko gis ci borom rek waatal ne am na garabu maanaam am na feebaru si néew kàttan waaw loolu biti la fanaan léegi nag bu yàggee itam muy mën na def yaram bi di def picc waaw ak ay mauvaise haleine xeet yu mel noonu yooyu gàllankoor hémorroïde nag nee naa ñetti mbir la waaye gars yi ñoom benn bi lañ xam mooy buy def picc bi comme ñoom ci jàng lañ toll waaw nañ continuer jàng rek kon ñu wax ne hémorroïde day am picc rek foofu waaye bu ko defee daal incha allah bu jëlee garab bu fekkee àgg na fii nag ñeenti traitement lay jël bu ko defee incha allah yàlla dina ko defal jàmm waaye nag na fekk duy tux waaw bu fekkee ne day tux nag moom garab gi du ko mën a faj incha allah waaw sëñ Malick li nga wax am na solo de waaye sëñ Malick bala ñuy ñëwaat di continuer ci ndoxum siti mi sëñ Malick moom mën nañoo xam ne moom liggéey bi fan la ko doon noonu jërëjëf sama turandoo liggéey bii nag dëgg la doon na ko baax na waaye doyul moom dañ koy doon jàng ko gëstu ji ko itam gëstu naa ko ci suñu wayjur yu baax bokk na ci góor gi Daawda Silla moom tam nekk sunu mag sunu baayam silmaxa bu nekk fële ca Dakar di ñaan yàlla wéral ko waaye tamit ak ku ci mel ni sunu baay Alaaji Cissé fii Rond Point Passoire moo tam gëstu nañ fa ak ay sunuy mag waaye nag duñu fàtte sunu waajur Serigne Moustapha Sall Cameroun moom it jox nañu ay yoon yu am solo bu fekkul woon ak bañ ak xew-xew yu xew léegi ci damaa gént naa géntuma ba wax ne it bëri na secret yu ma am yoo xamante ne maa ngi ko jotee ci gént jaaree ko ci sunu maam Serigne Abdou Sall loolu moom sikkuwul te lu ma ci gént it wax naa ko sëñ Thierno waaw ñu wax daal yu bëri. jërëjëf sëñ Malick ci sant borom bi bu baax ndeysaan jërëjëf sëñ Malick am na solo lool ba tey rek bala ñuy kon naag sëñ Malick ñu leen fàttali numéro yi sëñ Malick rek 77 ngay def 252 75 53 baa nga def 78 330 24 43 baa nga def 33 888 80 22 yooyu mooy numéro yi nga xam ne moom lañ jotee sëñ Malick waaye sëñ Malick bëggoon nañu ñëw ci comme wax nañ ci ndoxum siti tuuti ñu ñëw ci hémorroïde tuuti waaw
waaw hémorroïde xam nga ko wax ndoxum siti rek wax hémorroïde ndax nag ndoxum siti moo jur hémorroïde waaye xeet yu mel noonu lay def dana gàllankoor nit ki du bëgg lekk du mën a lekk waaye da nga gis koo xam ne comme Cheikh Niass moom ma wax leen ko moom day toog une semaine du dem douche waaye nag da koy ndamoo yaakaar ne ndam la fekk boobu gàllankoor la ci moom waaye incha allah traitement yi lay jël bu fekkee duy tux rek incha allah dana ci am solution bu fekkee dafa génn dafay naan di diw bu dee génnut dafay naan rek incha allah rabbi bu ci jotee incha allah yàlla dina def moom dina ko fajal ba mu wér incha allah rabbi incha allah waaw ki nga xamante ni sëñ Malick moom dafa amee hémorroïde biiram di maanaam fu mu toll biiram di rëy mu mel ne ku suur waaw du mën a dem woon ak biiram di seere mooy biiru patron yi waaw loolu moom sëñ Malick da koy faj moom waaw yooyu yëpp da koy def parce que ballonnement bi mooy gonfler biir bi am na ñooñ mënuñoo garder njàpp julli ki tusubaar ak tàkkusaan ak timis ak gée am na ñoo xam ne mënuñu loolu kon ndoxum siti bi rek mooy def loolu biir bi di ballonné te it di wax képp koo xam ne mu ngi am traite mu ngi faju ndoxum siti hémorroïde mbaa mu ngi ko daal te yorul xaalis bu mu fajoo dama lay jox noo koy calmer mooy Modou Dieng yow laa wax naanal ndox mu bëri sport it dee ko def la wàññil li ñuy wax pat da nga koy wàññi bu ko defee incha allah yàlla mën na laa suturaal ba du la gañe am na ñoo xam ne dañuy rusa toog ci mbooloo ndax lan biir bi wallaay ndeysaan loolu hémorroïde la du feebar boo xam ne day tax yow ngay nëbbatoo ko isolé wu da ngay ñëw jël médicament toof la léegi nga tàggoog moom bu fekkee ne dooy tux incha allah waaw kay sëñ Malick kon mu mel ni feebar yi nga xamante ni wax nañ ko mu jëm ci wàllum ndoxu siti ak hémorroïde képp koo xamante ni rek bëgg nga loolu saafaraw da ngay fexe jokkoo sëñ Malick mu ngi dëkk Latmingué borom cabinet Tawfekh ñu fàttiwaat numéro bi rek numéro bi mooy 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 wala 33 888 80 22 képp ku ci woo sëñ Malick rek say jàngoro dina mën a faju incha allah waaye sëñ Malick ba tey mu mel ni garabu cosaan moom yaatu na li nga xamante ni moom mooy cet sëñ Malick da koy faj de jërëjëf bu boobaa cet am nañ ci ay yoon yu fasanti ko bokk na ci bu dee ci ñun mën nañ jëflante nit ki ci alquran kese ak sunguf yi muy àndal waaye bu dee itam comme du jullit liñ ciy taamu mooy jox ko ay sunguf yoo xam ne yu ñu koy booleel la loolu nag li koy may nit ki mooy nga gëstu ñaar yëpp nga ŋarale donte nag suñu borom moo daj lépp waaye gëstul fépp nga bañ a tënk sa bopp boo ko defee ku ne ngay mën a jëflanteel am nañ ci càngat yoo xam ne ci alxuraan lañ koy jaare li ca gën a siiw ñu ngi wax faatiha wa ñu yakaadu waaye am na yeneen ñu ko gën a ruqee di dox ci lu jëm ci wàllu cat incha allah ci yooyu lañ koy jox defaral ko ay càngat bu laajee am na cuuraay bi muy àndal ñu jox ko bu dee ay téere yu mu war a amit incha allah moo xam ndomba la am na ndomba gi dox ci wàllu cat moom ñaari gaw la waaye am na beneen boo xamante ne bi Baye Malick boobu bu yéemale ci wàllu cat laax nga koy togg nga lekk ko laax bu am soow waaw xam naa ndaw ko ndaay boobu la ñuy taamu waaw boobu it moom incha allah at bu jot rek mën nga ko def benn yoon incha allah loolu secret bu wér la te loolu ci secret mag ñi la bokk incha allah incha allah jërëjëf sëñ Malick ba tey rek li nga xamante ni moo wàllu gàllankoor nit ki am ay gàllankoor moo xam ci lépp moo xam ci li muy yëngu liggéeyam lépp sëñ Malick da koy faj de waaw jërëjëf gàllankoor bu nekk am nañ ci solution waaye ñun bu boobaa dañuy xam lan moo waral gàllankoor bi am na koo xam ne dafa dajeeg benn Modou Dieng mu liggéey ko ngir yàqal ko waaye am na koo xam ne nag dafa tooñ Serigne As Thiam duma ko yooyu nag daa mat a xam waaye yooyu yëpp bu boobaa incha allah dañuy waxtaan ak moom ñun daal Baye Malick xam nga lan lañ du def liggéey nit mu dof wala liggéey nit yàqal ko ay mbiram waaye bu dul loolu lu dal nit ki incha allah buñ ko xoolee muy lu war a mën a def danañ ko def incha allah rabbi pour tàqale ko loolu ci jafe-jafe boobu incha allah waaw kay sëñ Malick xam naa ne question yi moom dina xaw a kii waaye xam naa ne rek bu sëñ maam Thierno ñëwee incha allah dina ci kii waaye sëñ Malick moom li nga xamante ni moom mooy bayre ki nga xam ne day liggéey wala muy jaay wala muy yëngu ci lu mën a yëngu bëgg bayre moom nu muy def moom jërëjëf sama turandoo bayre am na solo lool waaye wóorul bayre kese wóorul léegi bu fekkee nit ki dafa ñëw fii ci cabinet Tawfekh ñun liñ koy liggéeyal dañ ko jox bayre mooy benn waaye danañ ko jox tam luy jëm ci wàllu mosluwaay bu ko defee incha allah yàlla mën na koo dimbale am na bayre yoo xam ne nag baax na waaye borom dana dugg kaso ndax am na bayre bi ñuy liggéey ci suratu Yuusufa moom borom faw mu dugg kaso
la ko cay musal nag mooy mu am luñ koy booleel wax ko mu uut lu bokk ci kaso mu jëfandikoo ko ak moom su ko defee yàlla mën na ko caa musal ca gàllankoor yi ca war a dajeel waaye wax dëgg yàlla bayre yooyu baax na ñun nag duñ defaral kenn bayre bu subaa ñu coow ko tey déggu ko tey suba mu fay am na artistes yu bare bari mën naa tudd seen tur waaye du ko jar bayre yooyu lañu am waaw maanaam bayre moom bayre mboob baaxul sëriñ si biir na xam nañ bayre mboob bàyyi leen bayre mboob yi ngeen di joxe te ngeen joxe bayre yi ngeen di sangoo incha allah bu ko defee rek yàlla mën naa def sutura incha allah ndeysaan waaw jërëjëf sëñ Malick li nga xamante ni rek comme waa Sénégal ma yee leen tuuti rek maanaam Sénégal daa bëri ay sëriñ dafa bëri ay sëriñ yoo xamante ni maanaam ragaluñ yàlla ci li ñuy def dëgg la ragaluñ yàlla ci li ñuy wax wallaahi ndeysaan te bu fekkee bëgg ngeen lu wér te leer fexe leen a seet si sëñ Malick ndeysaan ndax lu wér la lay wax lu leer la lay wax te yàlla rek moo tax mu di la ko wax te nit nag boo bëggee jariñu da ngay xool li nga xamante ni moo wér te nekk nga dem ci loolu waaye bul gis sëriñ ci internet bi rek muy taltali di wax nga dem mu di la def loo yoo xamante ni kenn xamut lu mu doon te li nga bëgg dara doo ko gis yooyu ay naxaate la sëñ Malick Sall na mu ngi dëkk fii ci Latmingué borom cabinet Tawfekh da ngeen koy fexee seet si képp ko am aajo bu mu mën a doon boo ñëwee ci moom dana faju de waaye sëñ Malick li nga xamante ni tamit mooy ki nga xamante ni dafay nekk ki mu bëgg ci ku koy ñaan loolu sëñ Malick da koy def de waaw dañ koy def waaye boobaa it moom bu ñëwee wax ñu soxlaam dafa am ku may bëgganteel ma bëgg nga defal ma ci ñaan maanaam du ma doyloo moom ay kàddoom dama koy seet ndax man li may joxe wóoluwuma ko ci ko saay-saay comme Cheikh Niass wala Modou Diang boobaa faw ma am lu leer ci ne takk moo la tax a jóg waaye nag bu fekkee takk am na nag ba pare nag ci lay gën a sawar ci loolu am na liñ lay defal boo xam ne juróom benn téere lay doon benn bi borom da koy takk ci ndiggam ñeent yi da koy sëf beneen bi da koy dugal ci butéel sol ci meew ba mu fees fii nag nañ taxaw fii bu dee kooku tabiam ndox la ci géej la koy sànni bu dee tabiam suuf la ci da koy gas daal di koy suul bu dee tabiam ngelaw la da koy takk ci kaw garab lii xam-xam la bu dee tabiam safara la da ngay dem ba ca àll ba nga gas ba mu xóot nga dugal ci butéel bi sotti ci dóom bu tàng ba pare suul ko bàyyi maa rek lii ëpp naa jox koy fo kéemaan la wallaay taala ëpp naa jox koy fo kéemaan la lool yii moom ëpp naa jox koy fo yii moom kéemaan la ëpp naa yenn gaa yi saay-saay yu mel ni man moom moo tax man secret yu may joxe yëpp bi bokk ci wala ma tax soo joxe secret noob ni nii lañ koy defee déedéet parce que lii laa ci dawoon daje cee koo xam ne saay-saay la mu jëfandikoo ko am fu mu ko jaaraleeg noonu di noos fekk war la noos léegi voilà loolu lañ ci jërëjëf sëñ Malick ci leeral yi am na solo lool wax dëgg yàlla te li nga fi wax xam-xam la te wér na alhamdulilah te it wax dëgg yàlla fii la nekk ci Saloum dëkk bu ñuy wax Latmingué képp koo xam ne daal comme ni ma ko waxee bëgg nga lu la leer fexe la dégganteeg sëñ Malick rek su ko defee te ñu wax ne man léewuñ fenn ñun suñu bërëbu lañ nekk këram dëkkuñ fii tey bu subaa ñu tuxu dem feneen këram mbaa ñu yor ay numéro yi di changer numéro ko teg suñ numéro yi yàgg na ak ñun incha allah wallaay ndeysaan waaw loolu moom sëñ Malick dëgg la bu wér a wér moom comme niñ ko waxee Malick nekkul koo xamante ni bu tawee moo nga Ndakaaru bu subaa moo nga Gànjaay bu subaa moo nga fee sëñ Malick moom du ñooñu ba pare doon nangoo wane fi nga dëkk carrément wax dëgg yàlla Latmingué lañ dëkk dañ koy suñu fierté la ñu wallaay ndeysaan comme ni nga ko waxee rek sëñ Malick sama waa ji nga sama gaay yi nga xam ne Saloum rek la ñuy wax Saloum laa dëkk te fekk Latmingué lañ dëkk wallaay ndeysaan Kër Mor Suuti wala maa la ko wax sëñ Malick Sall nag mu ngi dëkk Latmingué wax dëgg yàlla dëkk ci këram wax dëgg yàlla luye jiwut fenn mu ngi ci këram kon képp koo xam ne rek bëgg nga lu la leer ci lu mu ci mën di doon rek ci wàllu fajum cosaan fexe la dégganteeg sëñ Malick rek ndax comme ni ma ko waxee léegi rek lu wér moom kenn du ko gis di xool loo xamante ni dafa lëndëm te li mu wax leer na te li mu wax wér na kon su ko defee dañuy daal di jox suñ naataango bi rek sëñ Maam Thierno moom it mu daal di ñëw wéy la ay kiyam rek ñu leen fàttali ba tey numéro yi rek 77 la 252 75 53 78 330
24 43 33 888 80 22 loolu mooy numéro yi nga xam ne ci lañ mën a jotee sëñ Malick Sall borom cabinet Tawfekh kon dañuy jaar jox suñu naataango bi rek sëñ Maam Thierno moom it mu daal di ñëw wéyle di des si waxtu wi. waaw jërëjëf sëñ Baye Malick Diop kaddu yi am na solo question yi nga posé suñu invité bi am na solo te leer na tontu bi leer na ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen fàttali ne yéen a ngi seetaan Jàmm Ji TV di fàttali ne ñu ngi am gan gu mag Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh dëkk ca Latmingué di grand marabout traditionnel ñëpp ràññee ko ci liggéey bu sell bu set bi muy def kon sëñ Malick dañuy daal di àggale liggéey bi rek ni ko sëñ Baye Malick defee lu jëm ci wàllum ngóora maanaam wàllum tële ku ne xam na ne jamono yiñ toll nii moom sonale na lool dëgg la ñu lay laaj ba xam da nga koy faj wala déet ak lan mooy cause bi waaw jërëjëf Mame Thierno maa ngi lay ne yow tamit di kontaan ci plateau bi ni ngeen ko organisé waaw ngóora dañ ko maanaam nit koo xam ne dafa am problème mu néew kàttan dañ koy faj waaye néew kàttan itam dinaa la wax ne ñett la am na koo xam ne comme Cheikh Niass moom mu ngi korkoral waaye bu nee bisimilah rek pare na waaw am na Modou Diang nag moom bisimilah moo ko ca dul fekk waaw boobu kéemaan la boobu moom am na moom Modou Diang moom bisimilah sax moom du ko ci fekk de bisimilah moom nay waaj a wax bi pare na ci waaye nag am na keneen koo xam ne nag moom bisimilah ak bii sax da koo mënul moom dara la mënul sax far kii nag moo gën a compliqué waaye ma doole la ci ne nag ñeenti néew kàttan moo am jigéen sax dina néew kàttan jigéen waaw loolu nag damay bàyyi gars yi jàngi ñoom ñu gëstu ji waaye jigéen sax dina néew kàttan xam naa hors antenne dinaa leen wax jigéen ju néew kàttan déet oustaz loolu moom di nga ci mosal moom maanaam di nga ñu ci mosal su ko defee ñu daal di gëstu jiwaat fii mu ne su ma ko waxee ci télé bi gars yi dañ koy noté suba nga dégg ci rajo bi ñu ne jigéen day néew kàttan commencé expliquer ndeysaan lii nañ ko gëstu ji jigéen sax dana néew kàttan léegi nag bu boobaa ki nga xamante ne bii moom man salaamaaleykum sax moom dañu xool lan moo ko waral bu fekkee ne da doon def masturbation mooy mballu mooy baatu olof bi maanaam di foye awraam ba dem ba mënatul dara kooku moom na muñ xam ne mënoon na moom moo sacrifié boppam bu fekkee moo ko tey woon waaye lu ci gën a bëri rab moo ko def bu waa mu xam ne loolu la ko yàlla séddoon li ko yàlla séddoon tuur na ko ci biti jeexal na ndax bu demee ba masturbation tënk ko ba damm sa digg gi moom amatul benn pexe bu ko mën a jogloowaat kooku moom dañ koy génnee tegee ko à côté kii nga xamante ne bii nag moom mu ngi korkoral bu ne salaamaaleykum ne wa salaam kooku ñu xool lan moo ko waral ndax amul ndoxum siti hémorroïde ndax amul hémorroïde bu chronique ndax tension mu ngi normal ndax stress bu bari feeñul ci moom yii yëpp buñ ko amee ba xam ne moom mucc na ci yëpp dañ koy jox ndoxum siti traitement ndoxum siti bi ak hémorroïde bi moom mooy traité waale néew kàttan bi ki nga xamante ne bii moom tam mën na waaye moom dafay gaaw a pare itam loolu xeet yooyu itam da koy waral am na koo xam ne mën naa yéeg boppam nii mais awraam du dëgër loolu may waral bu poussé awraam du am dëgëraayu mën a dugg ci awraam soxna si waaye bu poussé awraam dafay lemo mu mel ni lu delluwaat loolu yenn mag ñi ndeysaan ñoom xam nañ ko loolu ba garab gi lañ lay jox bu ko defee incha allah rabbi ak tamit digal la ngay def sport yii boo ko soxawee yàlla dafa la jàmm léegi nga jotaat sa bopp bu fekkee ne dooy tux am na keneen koo xam ne dafa dem ci ku ñàkk jom ne ko takkal ma diw xala nga takk kooku xala surtout ñuy wujjee yomb na ci ñoom heure bu ayee ci sa wujj bi nga jël téere bi dugal ci frigo bi su demee dara du ko fa man su génnee ba ñëw ci yow nga génnewaat frigo téere bi ci frigo bi weer ca naaj mbaa nga xool foo ko def est-ce que moo tax ma wax ne képp ku ubbi sa frigo gis fa téere génneel sànni amul bayra njaay la amul lii la amul laa la te boo ko làqatee da nga gis ci miim yi ñu ubbi sa tur daal di ko fay gaaw est-ce que yooyu xeeti xam-xam la yoo xam ne saay yaa ngi koy def yooyu incha allah yooyu yëpp buñ ci déggoo ak moom danañ ko dindil ci kàttanu borom bi incha allah rabbi. incha allah jërëjëf sëñ Malick mel na ni tontu bi leer na.
ci ba tey dañuy taxaw foofu ci wàllum ngóora ndax dafa sonle lool ñi koy jàmbat bari na ndax sëriñ si booy seet seenub liggéey li ci ëpp sax loolu la léegi leeral nga maanaam ci cause bi li koy waral maanaam ki nga xam ne day foye boppam di foye awram ba mu dal ko waaw kooku moom cas bi moom mooy kooku bu fekkee manqué dara moom kooku génn na ci course bi bokk waaw kooku moom leeral nga ne moom waaw dees amatul saafara waaw ndax sadit gi moo dee ndax siditam moo dee voilà ndax moo foye boppam ba kenn mënatu koo faj waaw kon foofu liñ fay jàngee mooy képp koo xamante ni yaa ngi ko doon def na nga ko baax te nag ci sunu gëstu ma wax la képp kuy def masturbation su ndoxam génnee dana yëg saditam ni muy defee fit awram di mel ni luy saf comme si que ay sànqale ñoo ci wër di mat loolu mu ngi koy wan siiñub yaa ngi may gaañ loolu mu ngi koy wan siiñub yaa ngi may yàq loolu mu ngi koy wan siiñub yaa ngi may damm loxo ci awra jubul ndax loxo ay dangar la dangaru neen la ba pare awra góor amul yax ay sadit moo ko composé loolu foofu nga xam ne deret ji ci jëmmi boppam la xëtër bi yebal moom moo circulé ba àgg ci gonfale sadit gi transformé ko ba góor gi mën a yëg boppam lim dëgër noonu bu mu yaakaar ne yax la de te moom sax war naa xam ne du yax ndax bu xam-xam lay wax voilà bu la ca xee rek moom moo xam ne fii yax nekku fa kon nag ñi bàyyi ci xel nga jël sa loxo nag nit jël loxom kon di ko bës ba tuur man ni moom loolu na yëg ne mu ngi gaañ bu baax a baax santé bi incha allah rabbi sëñ Malick maanaam wàllum takk xala kuñ takk xala wax nga ko ci biir yi wax ndax yow da nga koy dindi waaw kuñ takk xala dañ koy dindi incha allah càngat yi ñu koy defar day ut pàcc sémmiñ ak illeer ak yooyu mu tàngal ko ba mu tàng def ko ci saafara bi naan ci sangu ci ñetti fan mu tàggoo ko moom incha allah rabbi te li ci gën a yéem sax mooy xale yi nga xamante ne bi ñoom lay dikti ñuy bind yëf yi ñoom bi ñuy bind lu jëm ci wàllu takk xale ñoom ñëpp ñoo naan ma sëñ bi man def dëgg yàlla li jaaxal ma ndax heure bu ma koy bind damay yëg sama bopp pour rek nga xam ne kon lu wér la waaw lii lu wér la ku koy bind ku ne rek soo ko waxee secret ba mu koy bind moom faw mu yëg boppam ndeysaan wallaahi yàlla xam na ko sëñ Malick tontu bi leer na ñu ngi lay jaajëfal bu baax di leen fàttali rek numéro sëñ Malick Sall borom cabinet Tawfekh 77 252 75 53 mbaa nga woo ko ci 78 330 24 43 mbaa nga woote ci 33 888 80 22 numéro yooyu ku ci woote incha allah di nga jot sëñ Malick Sall borom cabinet Tawfekh kon su ko defee sëñ Malick wàllum wërsëg wu tëju da nga gis koo xam ne day xitma ba sonn te li muy liggéey du ci gis boppam fekk wërsëg waa tëju wallaay ndeysaan wërsëg wu tëju sëñ Malick ndax da nga koy tijji jërëjëf Hadj Ibrahima xam nga wërsëgu tëju am na wërsëgu dëpp am na waaye tam nit ki tam di liggéey loo xam ne du métier am na moo tax kooku bu ñëwee dañuy jël turam ak turu yaayam ak métier ba muy def ñu xool ba xam kii ndax lii muy def lu mu war a def la wala déet buñ ko xoolee dañ koy xam bu ko defee càngat yam laaj ñu defal ko boole ko li wax lu ci gën a bëri mën naa doon loxo waaye yooyu yëpp kenn mënu koo xam lu dul dafa jël turam ak turu yaayam gëstu ko ba mu leer waaye yii yëpp biraam incha allah buñ ko xoolee dañ xam fan lañ ciy teg tànk ba mën cee jëflante ak moom ba suñ borom teggil ko ci tawfeex jum defal ko ci tawfeex jum bëgg incha allah rabbi wàllu rab nag waaw jërëjëf rab nag dafa am ay façon maanaam ki nga xam ne dafa am faru rab dañ koy faj waaye ki nga xam ne yàlla dafa dogal mu dof daan naa ko faj waaye dafa am sunu waajur bu tudd Serigne Moustapha Sall moom moo ma woo këram ma dem ba foofu ñu toog waxtaan mu ne ma lii ak lii dama bëgg nga bàyyi ko parce que sa maam muy Serigne Abdou Sall mosul ko woon nangu waaw te man it mu wóor ma ne man baatu Serigne Abdou Sall man mii la loolu wax na ko ba ma nekkee xale wax ko ay nit wax ceeg ñoom ay détails yam waxoon yëpp ba ma duggee ci liggéey bi la ñoom lañ xam ne lii ma waxoon kat lii la ñoom ñu d'accord ci ak man ñaanal ma ci yàlla macha allah kon moom lépp loo xamante ni bii da koo tere woon ay sëtam daaw ko def ñun xalaatuñ koo def incha allah rabbi waaw mais daan nañ ko def di ci am résultat yu bare bari yàlla xam na ko waaye bu fekkee nag dofut ndax dafay daanu rab
lum solo la lu ko solo ci moom la mën nañ koo dindi waaye loolu dañ koy xool ndax am na koo xam ne du fajoo fii kon fii boo fi joxe sa xaalis ñi lay jox càngat yi dindi rab doo fi wéree am na ñoo xam ne dañ naan la ko bawal lay wéree am na ñoo xam ne dañ naan barab sàngam lay wéree yooyu daay jaadu yooyu nga xam ko ba pare incha allah rabbi yooyu daal buñ ko xoolee danañ ko xam waaye daal ki nga xam ne daal moom dafa dof moom bañ takk indi tegal la kooku moom duñ ko faj incha allah rabbi Haaj Ibrahima wax incha allah dañu kontere waaw ñu dem ci wàllum luy tijje ab liggéey maanaam ñu liggéey la ba jàpp la ba tënk la ci lu bari wallaay ndeysaan ba say activité sax mënoo ko def ndax liggéey boobu noonu dees na ko mën a toj wala déet mbaa nga gis koo xam ne sax dafay jékki-jékki dara xewul mu bind ab lettre de démission am dem déposer dem def te doo xam lu tax lu ko def la yooyu fekk nekk liggéey la waaw yooyu dañ koy faj am na càngat biñ koy jox ñetti socc yoo xam ne xamul boromam la koy booleel ak ngeer sangoo ko ñetti fan mu set wecc ak yeneen yoo xam ne da koy sangoo yi juróom-ñaari fan yi ñeenti fan ak ay wir duñ koy defal ak cuuraay bu muy àndal incha allah rabbi loolu dina deñ incha allah rabbi ci moom ba set wecc incha allah rabbi jigéen ju tëju nag bëgg am doom te mënu ko am jërëjëf Birame xam nga ñàkk am doom dafa am cause yu koy waral Birame am na tabian yooyu boole ci kaw suuf mënuñoo am doom waaw am na ñooy boole boo leen jubbantiwul tabian yi doom du fa sosu loolu day jaadu nga xam ko moo tax sëy te xooloo ko risque yu bari da cee léegi nag yooyu yëpp dañ koy faj incha allah day fekk ñu xool ko am na ko xam ne itam dañ koy liggéey ba du am doom am na koo xamante ne bii moom gàllankooram mooy ku góor ki la ay wallax njaanam normalul am na koo xam te itam faru rab lay am mu koy defal muy génti di sëy su ëmbee mu géntuloo ko mu sëy après bu ba setee biiram di métti mu toog tuuti daal di def avortement am na koo xam ne nag rab yim am ci boppam moom mooy naan deret yim di war a dajale ba weer ma war koo génnee comme lu ñuy wax gis règle maanaam bu demee ba war a génn rab bi da koy naan nga xam ne du génn léegi bu ko naanee da koy seeyalaat ci biir yaram bi ndax rab bi ci biir yaram bi la dëkk daf fa logé lii nag gars yi bu leen for lii nag di ko wax dégg nga waaye bu boobaa yii day jaadu nga xam ko tàqale ko ak rab bi mu commencé gis règle am normal ëmb mën a sosu incha allah rabbi waaw incha allahu rabbi kon képp koo xamante ni yaa ngi dégg kaddu yi sëñ Malick Sall borom Kabina Tawfekh te am problème mu am doom boo jëlee numéro yii ni woo ko ci incha allahu rabbi dina la ci dimbali kon su ko defee sëñ Malick dañuy ñëw ci wàllum këyit moo xam nga nekk bitim réew di lijjanti këyit mu jafe moo xam nga nekk fii ci biir réew mi bëgg këyit yoo tukkee di lijjanti mu jafe ndax wàllu këyit sëñ Malick da nga koy saafara jërëjëf macha allah dañ koy saafara ñu ngi nuyu sunu taalibe yu nekk bitim réew yëpp te ñu jëflante ci ak ñoom liggéey bi du laaj ñu joxe tur comme ni ma ko gisee ci yenn sëriñ si maa ngi nuyu diw ca barab sangam di nuyu diw yooyu baaxul nañ ko bàyyi dëgg la waaye képp kuñ ciy jëflanteel dañ koy xool rek këyit yaatu na sax ba ci sunu examen baccalauréat yi ñu génn premier tour bi di ñaan deuxième tour bi yàlla defal leen ci ndam xam naa bu jeexee incha allah dinaa ñëwaat Jàmm ji TV ak Kabina Tawfekh TV def benn plateau boo xam ne danañ génnee résultat yi incha allah waaye daal maam Thierno jàppal na képp ku ñu jëflante ci wàllu këyit dañ koy xool am na koo xam ne réew mi bëgg a dem du réewam am na koo xamante bi réew mi bëgg a dem sax dafay dem ngir jëli ak faatoom loolu dañ ko war a xam yooyu yëpp buñ ko xoolee daal ba gis ne kii famille dem baax na incha allah mën nañ am yoon ñu ko liggéeyal ba yàlla defal ko ci tawfeex bu fekkee dem na ba àgg it ñi xam lan moo ko tee am këyit it am na yoon ñu ko ciy liggéeyal ba suñ borom defal ko ci ndam incha allah rabbi waaw sëñ Malick bu loolu jàllee mu mel ni ñiy tukki tamit di jël wàllum ndox yoonum ndox ndax mu mel ni dégg naa sëriñ soo xam ne nee nañ ñoom mën nañoo assurer nit ci géej ba du lab mu mel ni kon ñi nga xam ne nii maam dañuy jël voie ndox mi bëgg sëriñ bu leen assurer ndax yow bokk nga ci ñi mën a assurer loolu wala déet jërëjëf Hadj Ibrahima am na lu mag ñi doon liggéey ci gaal mbaa téere boo xam ne da nga koy takk pour yàlla musal la ci jafe-jafe boobu waaye loolu am na lu ko gën a yaatu yow mi war a dem ñëwal ma defal la li ma lay defal nga dem ambassade nga déposé est-ce que beneen ba tam ne état góorgóorlu ci lijjanti ambassade yi arnaque ya fa ne mooy lan
Birahim day jël xaalisam yóbbu ñu laaj ko temps mu génn yëpp joxe ñu ngënam ñëw ne ko mayuñ la lu tax mayuñ ma dara yow duñu la jox benn raison ci lii moo tax mayuñ la nga jëmaat dajalewaat xaalis di rampewaat pour demaat ci beneen ambassade pour jéem a mën a ut visa pour dem loolu lu ñu war a seetaat la kon état bu bees bi Cheikh Mahamadul Bachir Diomaye Diakhar Faye maa ngi leen di ndokk la di leen ñaanal waaye lii dafa war a doon farata ci ñoom ñu gëstu ba xam état bi ba xam ambassade ni ñuy liggéeyee ak doomi sénégalais yi ndax nag maanaam yombal demande yi daal yombal demande ndax nag dégg naa ñoom booy dugg seen réew yi dafay jafe waaye ñoom ñu dugg Sénégal comme ku jënd sase ndox naan ko. dëgg la de. léegi nag loolu yu ñu war a xoolal loolu état da ca war a bay tànkam wala bay ci waaram bu baax a baax incha allah rabbi. incha allah fi may delloo micro bi sama mbokku naataango bi sëñ Malick Diop. mooy wàllum seet. waaw nga xam ne loolu nag ci jamono yi ñu toll nii. foofu moom bëgg naa nga taxaw fa bu baax. ndax kenn ku ne fi ne. boo jikkee mu ngi fëgg sama dënd ne moom seet bi ma yor a gën a wér. ci wàllum seet rek laa bëgg nga ñëwal ñu ci ba xam sëñ Malick Sall. bokk na ñi ci ñuy seet bu wér wala déet. jërëjëf Xaaji Birahim am nañ ñooñ nee nañ dañuy seet dañuy fet bokk na ci koo xam ne gis naa ko mu ne day seetal président Bougane Gueye Dany waxul dëgg. mu gisaat ko mu ne day seetal Mame Ndiaye Savon waxul dëgg. dinaa la wax bu ci ne lu tax waxul dëgg. ba ci njëkk. mooy damay tàmbalee ci Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon tuddul Mame Ndiaye Savon. nit ki boo koy seetal da ngay am turam ak turu ndeyam pour mën koo xoolal. kon lam ca wax yëpp amul. est-ce que ñu ñëwaat ci le président Bougane Gueye Dany. mu ne da koy seetal ban tur la dugal. ak ndax dugal na turu ndeyam. loolu lu ñu war a xam la ba pare. te fi mu ne nii pour nga seetal autorité dafa yomb ndax lu tax dafa yomb mooy xam nga ne coow li day bari am na ku ma déggoon mu wax ci le président Bougane Gueye Dany wax ko wax ju ñaaw. bañ ko laajee mu ne dafa gisoon accident ba waroon na daal ci Bougane Gueye Dany. mu ne na wax loolu ngir fànq accident ba loolu it nee naa leen du dëgg. seet daal seet la. Bougane Gueye Dany ngay seetal nga dagg Bougane bu baax xam ne Bougane ndox la nga xam loo koy génneel waaye gis naa ci sax ku toog di génneeloo président Bougane Gueye Dany sarax naan ko ne génnee nag te loolu bu ko defoon yow dana ñëw ci yow nga may ko 100 francs yu mu jëndee café seet dañ koy xam seet dafa wér bokkut ak nag ndax da ngaa am wujju nga ne am ma wujju de mu ne moytul de da nga ko am de loolu du seet loolu làmbatoo la ak dox ci sa xel. wallaay seet daal da ngay jël turam ak turu yaayam waaye tamit sax beneen mooy seetal ku la santul nga seetal ko ban njariñ la am. seetal koo xamante ne bii tey boo toogee ne Bougane Gueye Dany li ma ko gisal fan yi mu ngi ci jafe-jafe. tànk ba ngi métti ndax Bougane dina toog ne sama tànk méttiwul. loolu dafa yomb nañ toog xool benn Macky Sall ne ko moom la ñuy seetal wax ko li ne ci moom. léegi mu génn démentir la. kon nañ gëstu ci xam-xam seet dafa am. man nag am naa ci ñaari façon. donte seet nag yi fi xale la. man nag defuma ko priorité man xam nga kan laa def priorité. mooy ki nga xamante ni pare na pour jël samay càngat. moo tax am na ñoo xamante ne seet dong moo leen intéressé. ñoom buñ ma yónnee seen xaalis dañuy toog déglu ma jox la heure ba jotee. nga woote ma jox la sa résultat waaye dooma kare di ma sonal. léegi nag bu baax ni ñu ko organisé mooy ki nga xam ne nag moom dafa pare pour nga ñaanal ko faw nga seetal ko. xam yan sarax lay génne xam lan moo tagal ay mbiram ak lan moo koy tàggat. bu ko defee nga génneel ko loolu bu dee ci ay sarax te mu wóole ne lii sarax dong mën na koo régler yow sëriñ bu ci jéem a lekk fukki dërëmam. ngi wax ko saraxam ndax dalaa fay nga seetal ko. wax ko saraxam yi nga gis ci moom mu génnee ko aajoom fajo wala wóole na ñaan moo koy décanter situation yi nga ñaanal ko. waaye daal gis naa fi daal ñuy wax ne dañuy seetal ay autorité wallaahi seetaluñ ay autorité mais dañuy fenal ay autorité loolu man maa la ko wax waaw. jërëjëf sëñ Malick kàddu gi am na solo kon noo ngi leen di fàttalil sëñ Malick Sall borom cabinet Tawfekh bu Touba Latmingué moom lañu invité woon fii ci Jàmm Ji TV leen fàttalil numéro yi nga xam ne nii ku ko ci yittewoo rek boo ko wooyee mën nga ko jot ni mu ko waxee seet bu leer boo ko bëggee jotal sëñ Malick Sall bu fekkee ne da nga humorite wala wërsëg wu tëju wala
yeneen yi ni mel ay gàllankoor yu mën a doon ci gàllankooru jamono boo woowee sëñ Malick Sall am na ci saafara boo ko woowee ci numéro yi 77 252 75 53 mbaa nga woote ci 78 330 24 43 mbaa nga woote ci 33 888 80 22 kon sëñ Malick dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek sa tàggatoo ju mujj ci jotaay bi. jërëjëf xanaa kontaan ci Jàmm Ji TV. ndax Jàmm Ji TV mooy cabinet Tawfekh TV ñoom tam ñu ngi leen di nuyu. waaye bëgg lool ci liggéey bi. waaye di jaale samay mbokk taalibe yoo xam ne dañoo demoon fële ca Ndar. cant gu fa amoon ba ñuy retourné. ñu def soog ba ñaari nit génn ci àdduna. ñu denc leen démb Madinatu Salaam. wala ñu denc kenn ki Madinatu Salaam joomay ñu yóbbu ko dëkkam. maa ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla jéggal leen. amiin yaa rabbi. waaye di jël njaal mi di ko teg ci sunu loxo wayjur sunu sang soxna Ayda Saaliw di teg njaal mi ci loxoom di ñaan lii moom yàlla na gëj bu baax a baax a baax. bi jaaxe rasul alayhi salaam di kontaan ci yéen di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex waaye di wax nag incha allah rabbi nawet bi dugg nañ ci. yàlla na yàlla may ñu. nawet bu barkeel. waaye maa ngi ñaan borom kër bu ko man na génnee 2 kilo mboq ak 2 kilo suukar mboq bi nañ ko jox góor suukar bi nañ ko jox jigéen lan moo ko waral nag du ma ci wax ndax li xew mécc bi dafa yàqu nangam dina am nangam waaye na ñëpp def sarax yi man mii dinaa ko def te ne ko ñëpp def ñaan yàlla defal ñu jàmm ñu dugg ci nawet bi ak jàmm génn ci ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. amin sëñ Malick Sall kon ñuy fàttali rek ne émission la woon boo xam ne nii émission bi ngi tudd Ilmul Asrar ñu dalaloon sëñ Malick Sall kàddu gi ak xam-xam bu sell bi macha allah yàlla na yàlla guddal fan yu te wéral cër wi. leen fàttali rek fii la woon ci Jàmm Ji TV di sant bu baax Serigne Baye Malick Diop mi nga xam ne nii suñu naataango la woon nekkoon suñu wet doon poser question bu am solo bii. di jaajëfal bu baax Serigne Ascham bi nga xam ne mooy borom Jàmm Ji TV di directeur général bi. di ko jaajëfal di ko ñaanal jàmm mu yàgg fi lool te ànd ak wér kon su ko defee rek ñoo ngi daal di wàcc sunu kàddu foofu ba beneen émission incha allahu rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaa mu lig si xaaral la mbaa mu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay